daleen ak jaam mbirum Ousmane Sonko mbirum yàlla la nekk kàddu yi ki nga xam ne moo di Al Amine muy wax ka ne nag ginnaaw ba nga xamee ne seeti woon na kii di président Ousmane Sonko dafa am message boo xam ne kii di président Ousmane Sonko da ko woon mu koy woon ka ne nag message bii nii message bu ñu juum la daal di koy envoyé avocat mu nekk nag li nga kàddu yi nga xam ne wax na ko moom mi di Al Amine ne ko nag lii nag yàlla mais de Dieu lii nag mbirum yàlla la baat bi la président Ousmane Sonko yëkkati daal di koy wax moom mi di Al Amine muy wax ka ne nag loolu loxo yàlla la loxo yàlla boobu nag ba léegi mooy jëf si mbirum Ousmane Sonko nekk kàddu yi Al Amine boo xoolee dossier Adji Sarr bi li nga xam ne tegoon nañ ko yaakaar ne buñ ko defee sénégalais yi seen xela dinañ koo génn si Ousmane Sonko daal di koy weddi dañ koo gën a bëgg ñu indi affaire Mame Mbaye Niang niki noonu gis ngeen ni mu demee ba tey sénégalais yi dañoo weddi lépp gën a bëgg kii di président Ousmane Sonko mu nekk ay yàq yoo xam ne ñu ngi koy def di teg ay pexe moom Al Amine muy wax ne nag lii alxuraan nag sax daf ko wax muy wax ka ne pexe yàqkat yi duñu mas a bàyyi maanaam pexe boo xam ne def nañ ko mu échec dañuy indi beneen pexe muy wax ka ne nag comme jugee nañ si pexe yi yëpp conseil constitutionnel daanaka moo si des pour valider candidature bu Ousmane Sonko comme ni ko Sabassy Faye dafe woon fële sa Ziguinchor seeni pexe mu daal di weddi Ousmane Racine Thion lu ni mel mu daal di weddi moom question bi nga xam ne nag mu ngi koy posé moom Al Amine muy wax ka ne nag ban pexe moo des ndax kat comme li alxuraan waxoon rek moo nekk si mbirum Ousmane Sonko pexe bu gaa yi def ñu laali dinañ tegaat yeneen pexe wutiwaat yeneen pexe yooyu ñuy wutiwaat nag yan la waaye moom nag lépp moom Al Amine daf ne kii di président Macky Sall moo ko waral lépp lu si tukkee si président Macky Sall la jógee lépp lu ñu teg kii di Ousmane Sonko jafe-jafe yi ñu koy teg pexe yeeg yëpp mbirum Adji Sarr ba si Mame Mbaye Niang lépp moom Al Amine ma ngi wax ka ne nag loxoy kii di président Macky Sall génn si lu ni mel la Al Amine daal di yëkkati si mbirum kii di président Ousmane Sonko.